alhamdulillah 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 Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa baax mbokk yi déglu rajo Dunya moo dellu si comme ni ngeen ko baaxoo xamee ci programme bi nga xam ne moom la teg fas yéene dundal ci kilifa goo xam ne gu màgg la gu bëyi woon ay mbir yoo xam ne yaakaar naa ne histoire lu mu fàtte mënul fàtte kooku su ko defee nag loolu moo yóbbee rajo Dunya mu gis ne kon mel na ni jëmm jooju bëyi na fi loo xam ne histoire mënu ko neenal ci noonu te jamono bu nekk aajowoo nañu ko pour mën caa jëriñoo te saa buñ ko gëstoo fekk ci ay njëriñ ñu doon organiser journée culturelle boobu nag pour Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass yàlla atte nag xalifa bi Alhaji Abdullahi Ibrahima Niass ki nga xam ne mooy xalifaam tànnoon ay personnalité ay nit yoo xam ne ci kër gi lañ bokk ñoo xam ne ñu rafet seen xam-xam la ci mboolem goxi àdduna bi ak ci mboolem Sénégal ñooñu nag fas yéene waxtaan ci jëmm jooju delloo si nit ñi ci li nga xam ne moo passé woon indi ci ay leçons yoo xam ne kenn ku nekk da nga ca mën a jëriñu bés ni ci tey nag kenn ci ñooñu nga xam ne mën nañu wax ne xaniyun ani taarif muy al oustaz Ibrahima Mahmoud Diop mën nañu wax ne ca dëgg-dëgg bu ñu tuddoon turam rek doy na sëkk au lieu que ñu ci jàll ci leen ndax yaakaar naa ne amul kuy dund ci Sénégal mbaa bokk néew na koo xam ne xamuloo turam wala néew na koo xam ne dégguloo conférence am man caa jëriñoo ci lu sori wala ci lu jege oustaz Ibrahima Mahmoud Diop nag moo dikk bés ni ki tey pour fas yéene waxtaan ak ñun ci thème boo xam ne ñu ngi ko tuddee suqafaatuhu wa muallafaatuhu maanaam Baye Niass culture am ak li nga xam ne moom la taalifoon bi nga xamee ne yàlla atte ne mu nekk fi di joxe mission ba yàlla xëy jëlee ko fi Ibrahima Mahmoud Diop nag yaakaar naa ne bu dikkee fas yéene wax ci Baye Niass dina ca wax loo xam ne lu yéem doomu aadama yi te lu mu ca wax noona la ndax dugg na ci secrétariat ànd ak moom lu dem ci 2 fukki at yoo xam ne yaakaar naa ne mësul tàggoog moom ci lu sori wala ci lu jege kon kooku mën nañ wax ne archive la boo xam ne mën nañ dellu ci moom saa bu ñu bëggee wax ci Baye Niass mën nañ wax ne kooku hasard la saa bu ñu bëggee wax ci Baye Niass jëmm jooju nag moom lañ toogat tey fii ci studio yi rajo Dunya mu fas yéene waxtaan ak yéen kon ñu bokk ko déglu. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man daa bi da'watihi ila yawmi ddin subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alim al-hakim jërëjëf maa ngi sof ma itam ci waxtaan yi jiitu woon ci bés bu màgg bi ñu ne naa laalagum ci yoon wi li ñuy tuddee ci programme bi thaqafatuhu te hu gi dalu ci Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu wa muallafatuhu thaqafa nag mooy li ñuy wax ci waxi tubaab culture firi ba lu mu bari mës naa ko laaj kii defar mu'jamul haadi muy al mu'jamul arabiyu mu ne ma ci wax ju leer thaqafa hiya bulughul mar'i darajatan rafi'atan min al ma'rifati wal maharati ma'a tahdhibi wal adab culture nit kuy dem di am formation di jàng ba yegg ci daraja ju kawe ci xam-xamme ak ñaw ci xam-xam bu ànd ak nag sell ak yar bu dee loolu nag kon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu musaqaf bu mag a mag la woon te foofu buñ fi waxee saqaafa dañuy dal di tàggoog maanaam miin dugg saqaafa dugal xam-xam yépp ak i nag muallafaatam lu mu bind ci xalimbaam ñu gis ko xam ko mu wóoruñu ñu wax ko buñ ko gisul dañuy noppi bu ñu wóorul dañuy noppi waaye ku wax nit ak xam-xamam foog sa xel daj jamono jim dund ndaxte itam ku fi góorgóorlu woon ci jamono ju jafee góorgóorlu dafay yokk sa ngóora ku ñu xëyoon jox ci sa kër 2 téeméer ñu toog ba midi demi jot nga taaj fa lekk gu doy waar ca neex ak bari yow yaa am ngóora ku ñu joxoon nag 5 junne nga taaj ab bool ñu ne baax nag baaxul amuloo benn ngóora kon nag jamonoy Cheikh Ibrahim ak milieu bi mu doon dund bana
jamono ji xam nga ne ku déglu waxtaan wi jiitu woon da nga xam ne nit la ku ànd ak siècle bii di waaj a jeex 1901 la gane àddina di fi dund ba 1975 dund bu amul nag répit amul noflaay wante ci yàlla ci njub ci xam-xam ci baax ak yiw lool waaye ku judd nag jamono joo xam ne Sénégal amoon na tur mais ay jàmbur ko moomoon ku nekk xam na ni ku élif ay nir ci doole coloniser leen loo foog ne dina leen may doole rek te yow bëggu ko faa jóg dag leen di jéem a xañ loola te ku ne xam na ne doole xam-xam ci doole la bokk wala xam-xam mooy doole kon nag ku nekk xam na ne 1901 ba 1975 daanaka liñ fi am ci jamono ju Sénégal nekk Sénégal mooy 60 ba 75 boobu kon nag la ko jiitu yëpp ku fa am doole yàlla la ko may wante tubaab yi mayuñ la ko ku fa am xam-xam noonu ku fa sell noonu kon nag jamono ju jafe la woon ci fokk natt waaye nag yàlla def na am na ñu ca fitteeku mucc musal ñu bari ci baaxu yàlla Cheikh Ibrahim Niass moom jamono ma ngi noonu fa mu doon dund itam mooy Saloum du Paris Saloum du Londres Saloum du New York Saloum ab ruq la ci Sénégal nit ñu yiw ñu bari dëkk fa waaye moyen jafe na lool boobu xam-xam néew na mais yàlla may na ko moyen pour lim bëgg a def may na ko xam-xam du ma sori foofu léegi ndax beneen waxtaan war naa ñëw ëllëg ci domaine boobu wante ku ñuy wax xam-xamam xanaa dinañ wax ne ku ko yar ku ko jàngal ndax ku amul ku la jàngal amul ku la yar doo mun a am xam-xam doo mun a am yar moom ki nekkoon ustaasam jàngal ko nekkoon sëriñam yar ko kooku moo doon baayam bi ñuy wax alxaaj Abdullahi Niass bi nga xam ne maamam Muhammad moo ko jur kon nag Ibrahim Abdullahi Muhammad Niass mooy turam sooy arabal Cheikh alxaaj Abdullahi Niass nag xam naa ne ay waxtaan dana ñëwi ci moom ci yeneen jamono ndax itam weekend culturel bu ñëwoon ci moom itam danañ ko wax ba mu jeex te lañ ci war a wax du jeex mais daal lu ca nit gàtt mun nga wax ne ku gis Baye Niass cheikhul islam Cheikh Ibrahim Niass da nga xalaat mu kii kuy baayam ku ko déglu mu wax wala nga liir ko bu bindee wala nga teewlu ko ci ni mel da nga laaj kii ku ko yar kooku nag mooy alxaaji Abdullahi Niass mi nga xam ne xamoon nañ ko muy nitu alxuraan di nitu sunna nit ku am xam-xam lool te mën koo jàngale am culture bu yaatu ba ca xam-xamu pharmacopée daf ca bàyyiwul dara waxantuma nag waxi arab ji ñu jaar pour dégg alxuraan ak dégg sunna ak nag la aju ci xam-xamu diini ak xam-xamu fiq ak xam-xam yi nga xam ne ci la dëggoon ba yar njabootam yar ñu bari ci réew mi ba lam doon tasaaru Xaaj Abdoulaye Niass boole ci nekk mujahid fekke na jamonoy buur yi fi doon jihaad muy Sayd Mati mi nga xam ne ànd na ak moom jihaad firil na ko alxuraan nekkoon na itam cheikhul islam ci keram Xaaj Abdoulaye Niass waaw du ñu wax ci mbiram tey ndax gudd na moom ma nga gaañu 1922 et Baye Niass moomu nag dañuy gàttal wax ne kuy wax xam-xamu nitu diine commencé ci alxuraan yàlla may na ko ci yii may wax si waxu taarix mokkal na ko lool mi ngi ko mokkaloon nag ci riwaayatu warshin an naafi ci façon yi ñuy jàngee alxuraan yi ñu sukkandikoo ci la bokk jàng yi juróom-ñaar la wala fukk wante warsh an naafi moo tasaaroo ci réew mi dem ba Afrique du Nord yaatu na waaye terewul bàyyi wax na ma benn bés ne ma warsh day laa tare woon alxuraan doom waaye fi mu ne nii day ku ma bëggoon a maanaam imtixaan examiner ci riwaayatu Xafsa itam dina ma jox diplôme waaw moo ma ko wax moo mokkal na ko yemu ca ba mu ko mokkalee fëttulewul te yonente yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam xiir na ñi mokkal alxuraan na ñuy dëkk di nafat ak a fàttaliku ndax nee na alxuraan dafa gaaw a dàng ak ni gileem guñ tinki waaw te ku musa mokkal alxuraan wala nga mokkal ci dara rek bu wax jooju boo ko déggee da nga ko xam ndaxte booy xëf rek muy rëcc waaw waaye moom mokkal na ko fàttewu ko mokkal na ko ba pare ndamoo na ko
ndax dégg nañ ko mu dem ba ci kanam gannaaw ga ci année 30 yi mu taalif ci taalif yi mën a tudd ci kanam benn way bu ñuy wax miftaaxu nasri fi tawassuli bi zikri ci saari alquran yi la doon def tawassul ñaan na ci yàlla mu defal ko alquran mu nekk karaamaam goo xam ne bu tàmbalee dootu dañ fekk ba ñuy dajeeg yàlla bés penc déggal fal tajcalan xifda kitaabika alkarim karaamati ila liqaayika alazim dem ba ci biir sax mu naan ko shawqi wa xubbi fiika la yashfiihi siwa xuluuli wa irtixaali fiihi ndax maa ngi la namm yow yàlla waxin la maa ngi la sopp goo xam ne li koy mën a saafara rek mooy ma yéeg ko wàcc rek ci alquran su ma wàccee rek yéeg su ma wàccee rek yéeg loolu nag ab xadis lay junj te loolu bëri na ci woyam yi ku koy jàng nga bàyyi ko xel yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bés am na ku ko laaj luy gën ji jëf mu ne ko alxaalu almurtaxilu déggal de waa ji jëf la ko laaj yonent wax ko aji jëf ji mu ne ko mooy kuy yéeg ak a wàcc koo xam ne yadribu min awali alqurani ila axirihi kullama xallartaxal koo xam ne day commencé rek baqara ba ci bu ne wannaasi rek commencé waat mu ne kooku mooy gën ji jëf loolu sax moo tax xëy na am na looy seetlu yow mi may déglu te xamoo sax fu mu jógee seetlu woon na ñaare ñi tere alquran ak ñi wàcce kaamil ak ñu bëri suñ ne wannaasi rek duñ tëj kaamil ba foog ñu jàngaat faatiya jàng alif lam mim ba ca muflixuuna xam nga lu ko indi xadis boobu la ñuy taawil xadis boobu nag la bàyyi junj ba mu ne na ko yàlla defal alquran muy karaamaam xam nga nit lu mu jeex fonk ko xam valeur am rek moom la ñaan léegi nag bu nekk karaamaam nag day doon mokkal ga ak mokkalal ga maanaam fexe ba nit ñi di ko mokkal moo tax ma ne mokkal na alquran nañ ko retenir c'est très important mokkal na ko te fàttewu ko bokk na ci nag la tax yàlla def fàttewu ko mooy mësta ñàkk a waqaf benn bés du noor du nawet du tukki du toog ci kër gi du feebar du wér lu ci mën di am rek dana nafat benn subuu ci bëccëg ñaari nag gannaaw midi jëm tusbaar na mënee am rek su jàngee subuu nag moo lay woon ne subuu ci sabaatu lañ ko jëlee maanaam dañu séddale kaamil bi juróom-ñaari jukki bu dee bésu samedi nga jàng baqara ba maïda ainsi de suite ba bu mujj ba di xaaf ba ci suuf loolu mooy subuu boo ku koy jàng ay bés gu jot da nga wàcce alxuraan weer wu jot mel na ni kon di nga wàcce alxuraan ñeenti yoon waaye nag yemu ca dafa ne moom itam lim jàng ci kaamil bi ci bëccëg bi radiyallahu anhu su guddee daf koy tari ñu bëri nag seetluñ ko waaye nag wa mislul yawmi fi daaka layluhu jamooxoon ca Paris ci hôpital américain ca nëy yi ba mu waxee ne ma'i zikru wax al ne maa ngi fii kat ci Paris ci maa ngi jàng alxuraan mooy sama wéttal bëccëg bu ne ma di ko jàng bëccëg bi guddi gi itam nag loolu la mel bayt woowu nag ñi dëkk ak moom ñoo ko mën a seede ñoo ko mën a firi ndax buy jàng bëccëg danañ ko gis léeg-léeg muy jàng ngay for ay baat léeg-léeg néeg bi amee nit mu naan rek ba muy paree danay jàng-jàng yu gaaw bu ko neexee guddi nag moom daf koy tari bu xatee lool sax daan na wax Jibril Samb ci patra bi Jibril Samb amee otoom da nga indi oto bi bu duggee muy wër rek chauffeur bi day foog ne bàyyi dafa am fu mu jëm fu ñu ràññee fekk bàyyi fi mu jëm mooy tari ba mu jeex su jeexalee rek na ko wàññeeku seetal ma nag kilifa gu amul jot semaine bu jot nga wàcce kaamil bi ñaari yoon mu mel ni loolu rek doyoon na liggéey waaye nag daf ca boole mokkal ga ku ne damay jàngi alxuraan dina la jéem a encourager pour nga mokkal dem na ba njabootam góor ñi waxuma leen mais jigéen ñi kenn waxu ko de waaye dafa mel ni ku ci terewutoon alxuraan dafa mel na ngay lamb xam nga doomu bàyyi du lamb mais mu loolu waxin la rek quoi ñëpp kaar dañu mujj di tari alxuraan mu mujj dem nag ci taalibe yeeg doom yeeg sët yi kon nag mokkal na ko ku mokkal alxuraan nag fexe ba nit ñi di ko mokkal mu nekk tradition nga ñaan muy sa karaama mu teg ca xam-xami alxuraan yi yàlla may ko muy tajwid ak ulumul quran daf caa yaatu ba nga xam ne nag du ma jéem sax di ko wax ci programme bi mais bàyyi daal nitu alquran la bi ulumihi wa maarifihi moom alquran karim
xam na tafsir saqafatul muslim alquran ak tafsir bu ca génnee dara du ca des dafa mun a firi alquran mun taawilu alquran ni mu ko daan firee nag nu kiimaane la te ku ko wax ñi bokk yow jamono te bañ kumpa mën nañ la koo dëggalal bu leen neexee ñu weddi moo di alquran biñ fi fekk tafsir biñ fi fekk muy tafsirul jalaalayni Jalaaluddin Suyuti Jalaaluddin Mahalli xam nga ñoom ñaar kii moo firi xaaj bi kii firi xaaj bi parce que li dafa firi gaañu taalibeem ba mottali ko ñu naan Jalaalayni ñaari Jalaaluddin yi alors nag ñu am benn xaasiya bu benn waliyu bu baax bu yor Cheikh Saawi def ko ca pour doole leeral ñu ne xaasiyatu Saawi boobu la fi amee buy firi nag jalaal moomu buñ bind ak loxo ak i tooram ak i benki ñenki moom lay amee ci loxoom téere bi sax dafa magat dana xool di firi orthodoxe léeg-léeg mu daa ba ci kanam moo banque téere bi di wax ci da ko yàlla may nga xam ne kii aalim la mufassir mais musaqaf bu yaatu saqafa la ba pare nag am fatxu ci maarif yi ba nga xam ne léeg-léeg mu wax loo xam ne da ngay gëstu nag nga sa téere bi nga amee du ci nekk nga dem ci sa kàggu seet ko du ca nekk waaye dafay wér am na luñ seetlu ci benn tafsir ñu booba ndaw lañ mais ndaw yu commencé xàmmee lu ñuy wax di ko dégg gis nañ ne Serigne Ousmane Ndiaye yal na ko yàlla yokk leer ku gaawoon a jógee ci àddina bi la mais dafa feesoon ak xam-xam te Ousmane Ndiaye bu Ndiayeen kadd bàyyi sëñ daara Ousmane Ndiaye dafa daan déglu bàyyi te du xool téeréem bàyyi rek lay xool bés bu eggee ci lu mu indi rek ci xam-xamam ak fatxoom ci lay door a sëgg ci téeréem dal di koy tënk rek di xoolaat bàyyi parce que la ci téere ba fekk na wax dëgg yàlla xam na ko radiyallahu anhu wa anhuma kullan léegi rek kon bàyyi xam na tafsir xam na alquran daf ko daan tas nag donneeku ci baayam sëriñam murabbeem ndax maam Xaaj Abdoulaye Niass xam naa ne ñàkkuñ koo wax ci li ma déggagul wante wax nañ ci taarixam te sëriñ Aliou Cissé radiyallahu anhu saxal na ko ci xalimbaam ci muqaddimatu Kaashiful Albaas nee na wér na ne yoon yim firi alquran baqara ba wan naasi buñ ko limee mët na wala ëpp na téeméeri yoon téeméeri dawra ci alquran ci prix mu leer mooma def na ko ba demoon nañu ne dafa mokkal alquran ak sharaawu jalaal bi maan waaw mel ni bu ne mel ni bu ne sa yaqulu sufahaau min annaasi la ca diggante ba daf koy firi waaw la ca jëriñ chad naasi adawata la ca diggante ba daf koy jàngaale ak nas bi yu demee noonu kon nag ca bàyyi jooju moo yar doom ji ak mbokkam ya magam ya ak rakkam ya ci lu mel noonu ba nga xam ne mun nañu wax ne këru alquran la ñun rek loolu suñu chance la ñun réew mi parce que nu fi këru alquran yi gënoon a bëree rek jàmm gën a bëri nit ñi gën a civilisé ci maanaam alquran ci maanaam l'islam parce que ku civilisé wax ja day rafet jëf ja rafet yéene ja rafet muy nit ak jàmm am culture jàmm moo tax li ñuy ut yépp buñ ci boole woon ñi xam alquran gën a bari ñi koy dund gën a bari jàmm ji gën a bari kaso yi gën a tëj barke bi gën a sotteeku te kooku ku ne xam na ko léegi nag ni mu xamee tafsir noonu la ko tasaaree ba léegi boo demee Sandaga gii rek wala ruq yi ci Dakar di jaay ay bande l'islam mën nga faa jënd ay fukki bande ay ñaar fukk ba ci téeméeri bande yoo xam ne yépp kaddu Cheikh Ibrahima Niass la muy firi alquran di ko firi mbooloo yi attention bande yi gën a yoo jënd duul benn at ay ati at quelquefois dañuy dajale pour am benn jet bu xaw a mët da nga ko xamee nag ci kaddu gi léeg-léeg mu gën a sew gën a ndawee léeg-léeg mu gën a mage mais toujours xaqaayiqi benn la xikmatu bi benn la te day yokk xam-xam et bëgg na alquran tasaaroo boole na ko ci xam-xam ba noon na ñaari tukki man Ibrahima Niass ñaari tukki ku ma ko tàggu rek dinaa la digal nga dem te dinaa la ñaanal maa ngi jàngi ak maa ngi aji du ma aaye mukk nit maa ngi jàngi du ma aaye nit mukk maa ngi aji loolu nag moo tax mu sos ay daara sos ay école sàmm ay jotaay jàngale mujj naa tudd jotaay waaye ñun ci suñu réew jotaay ñooy enseignement supérieur nit day dem daara kataatib dem ci ay nit ñu koy jàngal am na ñu fa jóge sax dugg ci ay école yu ndaw ci ay néegi ñax ba ci ay seng
ba ci ay institut waaye nag bala ngaa jàng mottool imam Malik di def murajaa durusu tafsir di wax ci usulul fiqh ak usulul diin di wax mantiq ak ulumul balaaxa ñaare nag da ngay toog ci jotaay benn borom xam-xam bu nekk ca formation bu njëkk ba formation encyclopédique bu njëkk ba nga xam ne dañuy wax ne daanaka doo delloo fànn ndax njàng mu njëkk ma amul spécialisation da ngay jàng ëdëb te ku ko xam tey moom ngay fare mooy littérature boole ci jàng droit di jàngale droit di jàngale littérature loolu xewul ci suñu université yi tey te loolu ba léegi ba fii may wax ak yow am na ci réew mi et moo tax mu ñaanoon yàlla alxuraan loolu gis nañ ko xam-xamam mi ngi commencé ci alxuraan mokkal ga jàng ga firi ga fexe ba njàng ko ba farewoo ko tiitaroo ko et ba pare nag def ay institutions yoo xam ne loolu day mun a continuer pérenniser bokk na ci nag ci culture am saqaafaam fokk wax yaaram bokk ci lugatul arabiyatu nga xam ne dama koy faral di tuddee man lugatul quraanil karim te ci moom laa ko jëlee dafa am benn at revue bi ñuy wax lisaanul arabiyu mi ngi daan génnee Maroc benn périodique la bureau ligue arabe bi nekkoon Maroc teñ farale ko arabisation mu di ko harmoniser ci pays arabe yépp benn mbokk universitaire bu mag académicien muy wax Abdul Aziz bin Abdallah te doon tijaan bu jeex ci ak tijaan yetoom dama koy souligner xam nga lu tax pour rek dafa am xale yu dem bañ bugg leen a brouiller wala ne fokk nga nekk académicien nekk intellectuel fee wala nga nekk jaamu ko ci yàlla nekk ab tijaan ba xaadiru fee ma bëgg nag ñu xam ne loolu ay naxe la nit mën naa nekk borom xam-xam nekk académicien nekk homme de science ba pare en même temps nga bëgg yàlla bëgg yonent bi maanaam nga am sëriñ dama koy waxaale pour xale yi bañ ku leen rëbëje léegi loolu nag tax na ba lugal arabia bañ ko benn bés nag ñu ne dañuy def benn numéro spécial al adad xaas ci revue boobu boo xam ne dafay wax ci waxi yaaram ñu yónnee nag benn istibiyaan yónnee ko ñu bari ci àddina bi pour ñu tontu ndax lugatul arabia digganteem ak l'islam am na alaaqa organique wala déet bàyyi nag tontu ca ne innaha lugatul quran mu tënk tontu bépp mu ne en kay arabia mooy la langue du Coran la li wax nag ba ca fin ba kéemtaan yàlla la kon nag dafa xam yaaram xam gu wér mën nga ko tudde lugawi li ñuy wax linguistique ci yenn jàng yeeg ak jàngu yi moom bàyyi moom la ci kaw maanaam ni mu dominé waxuma sax wax ji di ko jëfandikoo ci làmmiñ ak ci bind ak jàngale mais na mu mën a décortiquer baat ya ak fikri yi jógee ci baat yi ak itam taarixul luxa ak madarisam yi diggante basri yi nag koo fii na ci naxwu ak nag madaris luxa diggante ibnu sida ci muxassas ba ca borom ba ca fayrus abadi ak ni maajim yi sosoo boo ci toogeek moom da ngay fàtte sax wirdu ak wasifa mais nag dama foog ne loolu la ndax nit su mënee dara dëgg-dëgg amoon na góor gu ñu daan wax fii Aliou Njaañ Kaan te mu nekkoon xaritu Papa La Juman Kan lool dama ko daan gis foofu ndax foo la bàyyi daan dal diggante bu yàgg alors mu ne ma doom nit lu mu mën rek war na caa mun a jommale mais si sëriñ moom du jommale ndax ku jommi sax mu dindi sa jommi waaye lu xaw a niru loolu daf la ci yiim moo tax min afdaadi علماء العربية لغة القرآن الكريم فهو لغوي وأستاذ من الأفراد في فنون العربية نحوا وصرفا وبلاغة نثرا وشعرا رواية ودراية كوك موم ماكو سيرلول سما بوب كين waxuma ko na mel ci اللغة العربية ci jàngale ko dafa bokk ci ñi gën a siiw ci monde arabe waxontuma fii ci Afrique ci xam gi mu xam luga boobu yàlla jëfandikoo ci alquran ñaare nag boo ko seetloo ba fii ñuy wax ndongo daara yi ku ci gën a met rek ci jëfandikoo luxe arab déggu ko laajal alxuraanam ja fekkoon na mu mokkal ko te di ko toppatoo ndaxte alxuraan mooy kitaabul arabiyati ci la fànn yëpp juddoo te ba léegi uslu bi gën a rafet foofu lay jéem a niru moo tax maa ngi koy dénkaale ndongo yi fu ci waaye toll loo am ci alquran fexeel bu ko fàtte ndax fàtte ko bakkaar la waaye nag booy jàng lugal arabiya bul niru
dëkku arab yenn yi nga xam ne fi mu ne fonkatuñ mokkal alquran xanaa dañ lay jóoral ay muqararaat nga jàng ko am diplôme fekk nag boo taxawul ci alquran doo ko mokkal ñun néew laa ci génne ñu nag fii alquran lañ daan tàmbalee rek buñ ko bàyyi daf koo xam naxwoom sarf sax daf cee taarif sarf ndaxte am na téerim bu tudd dinaa ko tudd ci téere yi ci kanam tuuti bu tudd tuxfatul atfal fi xaqaiqil afaal téere boobu ci sarf tasrif ci la ko bind waaye li ci yéeme du loolu li ci yéeme mooy ci genn tàkkusaan la ko taalif diggante tàkkusaan timis man fi mu ne suñu ma ko doon sorti loo xëy na ma commencé ko tàkkusaan balaa timis du tax mu jeex téere boobu am na ku ci def diplôme d'études supérieures bu yàggul ci Mauritanie ci université ba maa ngi ci amee nusxa ca étude am ba maa ngi ko commencé alhamdulillahi alladi tasarrafa fi fi'lihi wa jalla man qad istafa محمدا من ماض ومستقبل حبيبه ذا الخلق والأمر العلي عليه ما تعاقب السكون للحركات خير ما يكون من صلوات ربه عليه وصحبه والمنتمي إليه وبعد فالمقصود بالنظيم عقدي كتاب الصرف للتعليم لأنه نفع لكل مبتدي وشكر لله المعيد المبتدي سميته بتحفة الأطفال تبدي لهم حقائق الأفعال من البناء وكذا اسم فاعل وكاسم مفعول ببذل سائل وشكل عين فعله المستقبل من فتح أو كسر وضم ينجلي وموجب لحذف همز الوصل عند اصطراف مصدر أو فعل أبنية الأفعال إما فعل بمجح تريب من بموكو جانجي لا بارشي صرف جارنا تلامي رك pourcentage te nag du man kenn ñu bëri la te du ñun rek ay góor ak ay jigéen lañ man suma promotionnaire ci téere boobu doomam la buñ ne wax Roqiya Ñas waaw may mokkal muy mokkal ñuy rawante dégg loolu léegi naxu nam ca mel benn bés won nañu ko ndaxte musaqaf boobu aalim boobu allaama boobu cheikhul islam boobu bés dafa xam ne kuy jàng ay qawaid te lu sa luxa te itam doo am occasion di ca bind ko wax mën na am nga denc masala yi bés nga soxla ko mel ni la daloon waaja foroon alal ja ca àll ba ne su ma ko yenoo damay mel ni baadaloo te man déjà borom alal la daal di fay jóor uruso rek dem wooyi ay bara ñi ni ku ne mu sëpp la nga àttan xam nga sama kër ci mbedd sangam numéro nangam wàjj la waaw mu ne demal maa ngi ñëw su kooku de moom dem këram mu toog ba ñépp war a yegg këram mu daagu nag boot loxoom foog ne moo ci ne yegg këram fekku fa dara ñu ne kuy jàng luxa te doo jëfandikoo qawaid ya di jéem a rédiger di def ay insha di wax bés boo soxlaa baat yi da ngay mel ni waa jooju bàyyi nag bëggul loolu dal mu ne mu woote xew-xew ca lew na ñu jàng fa kaamil yi nga dégg ñuy jàng foofa la sosoo woon bañ jàngee ba am lim bu mag mu ne nag yéen ndongo yi dama bëggoon ku nekk ci yéen bindal ma benn inshaaw boo xam ne daf ciy mellal bés bi day ak waqaa'i yi wax ci lim bi ñu am ci kaamil ba pare nag nga tëgg jumla ju am njëriñ ci arab ju am maanaa boo xam ne bu ñu ko xisaabee ci xisaabul jummal mu tolloog at mii ñu doon jàngee ku ci raw de waxagul loolu ñu bind ñu ñëpp jóor dal di indi ci bàyyi jàng dal di koy lem def benn lettre yónnee ko Sëriñ Aliou Cissé ak Baye Modou Thiam ne leen gis naa li ndongo yi bind seen rawante gi itam yéem na ma léegi seetal leen ma li ndongo yi bind ku ngeen d'accord ne mooy premier dinaa ko jox neexal kuy deuxième noonu kuy troisième noonu kuy quatrième noonu ñi ci des naa leen ñaanal man sax dama doon mooy man teema bañ a bokk ci kenn ci ñoom ñeent yi ndax ma jël ñaan bi boobu ñun ay xale lañ wante xam nga nu mu ñu def ba bàyyi mu di caameen seetee xam ne daal di wax naan diwa jiitu xaw na délicat ñu ne ko fa ñukk bàyyi nag daal di moom jël plumam dem ci Ibnu Malik dafay jël benn sataru Ibnu Malik dafay jël sataru boppam moom daal di koy mottalee sataru Ibnu Malik nga xam ne ci naxwu la pour mu nekk waxi ordinaire jum ñuy tontoo masalan mata huditum aqwamal masaliki ahmadu rabbillah xayra maliki xam nga bee Ibnu Malik nga ko wax bii moo ko wax ba ca biir sax juñ mel na ni daal ma ngi ci doon sawarloo benn jigéen te jigéen a ngi ci woon wal bintukal ibni fa kuni mahrama kalam takuni li tarumi maslima ainsi de suite kon nag mbiram lugal arabia noonu la ci meloon te nag am na njëriñ
ndax sunna ak tafsir ak diqaaqul maani yi ci alquran al karim léeg-léeg da ngay egg foo xam ne met ci luxal arabiya rek moo la koy mooy tax nga mu wóor la ne njuum te amut ndaxte yonent mooy afsaxu man nataqa bi daat moom moo ko waxal boppam te itam alquran mooy qimmatul bayaan booy firim ñama xam dégg nga bëgguma tudd njaay ndax fii ma fi tuddee njaay ndax njaay di amuñ morom moo li ma leen di kale yëpp terewul ay sangalañ mais am na leen njaay bu fiir boo xam ne su weñ dalee ci baat bi daf koy dàq door a wéy xam nga kooku du baax bon léegi nag loolu ñun moo ñu jëriñ ndax dafa xam benn bés dama toog ak benn góor ci misra mu jël benn aaya dem caag luxa ma fàttaliku góor gi ndeysaan ndax góor gi dafa ne qul yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin xam nga taalaw ci wax yaram mooy kaay leen mooy ñëw leen waaye góor gi ne nag góor googa doon wax ak man ne man daal ni ma ci déggee taalaw kaay lay firi waaye itam comme ahlul kitaab ñi dem ba ci wax yàlla salisu salaasatin te ñu ngi leen war a oo ci tawxid dafa mel ni taalaw itam taal yi maanaam yëkkati ku leen jëm kaw tuuti shirku suufe na muy maanaam mu rafet taalaw ay irtafiu an xadidi shirki billahi fa tawxidu huwa alxaqu antum asfala safilin fartafiu ilayna suma xel daj bàyyi ma rek bu loolu rek ma ne ko dama daj góor goo xam ne nii la ñu daan yare radiallahu anhu et kon nag wax naa alquran ak yi ma ci wax yépp wax luga bi nga xam ne mooy luga alquran ndax yàlla moo ne daf ko wàccee quranan arabiyan wa innahu la dikrun laka wa li qawmika yow yonent bi kon nag ci la bokk tax na ba léeg-léeg nga gis ci jamono koo xam ne l'islam safu ko te buggut mu tasaaroo te mu bugg koo xeex boo xam ne kenn du ko yëg dafay tayalloo nit ñi ci arab wax leen ne lu jafe la kenn mënu koo mun na ngeen wax ci seen langue réew mës na am débat fii ci année 60 yi chef de l'état ba fu nekkoon jamono jooju moo ko mujj arrêté ndax benn waaye tëb rek xamuñ fu mu jógee di wax ne yow ndax pour ou contre la désarabisation de l'islam au Sénégal ndax d'accord nga ci ñu libérer l'islam mu jóg ci li ko arab ngonk ba kuy julli wax wolof mbaa séeréer mbaa tukulóor ainsi de suite nit ñi nag ku ne di tontu ñu xam ne loolu bu yàggee day indi daal xëy na loo xam ne jaru ko ñun réew mu ubbeeku la moom la ñu bàyyi daan wax ñun dañu bokk as ndëkk ñii gëm lii ñii gëm lee nañ fexe ba pénc mi bu mu yàqu ndax ci la ñuy daje di wax lu tax dëkk bi du lakk kooku conception bu civilisée la ci cohabitation fu ñu demee nee na nag boo ko déggee sa kër ñun suñ kër mooy li yàlla digle ñu di ko jéem lim tere ñu di ko daw liñ sopp ak liñ sib ak li nga xam ne jaaduwul ñun yooyu mu ne nag ku dul ñun itam yaa gën a xam sa néeg loolu waxu ko woon fii de Brejnev la doon wax moom président Union soviétique ci 1961 kon nag defe naa ne ku lay tayalloo ci jàng arab buñ demoon ba bàyyi liraab loolu am nañu ko woote ci charq ay chrétien dem ba bàyyi liraab dem ba xamatuñ faa'il ak maf'ul ak fi'l dañuy dem ba nga xam ne génération yoo xam ne dootuñu xam li fi nekkoon nuñ koy déggee bu ko defee démb ak tey am coupure ku bëgg a jaxasee ci kenn du la weddi moo tax coow li nga gis mag ñépp sonn ci waxi yaaram loolu lañ ci jublu pour ñu xam fañ jógee bàyyi nag noonu la mel benn bés ci Riyad ci qalbu Najdin ci réewu arab yi ci Saoudia am na taabal yoo xam ne ay kàngam rek ñoo ci nekk di reer mooy at mi Faysal faro rabitatu alam islami yebal wafdu ci membre yi ñu dem ndokkeeli ji Faysal Baye Niass bokk ca Hadj Abdoulaye Niass doomam ji fi nekk tey ki nga doon wax ci commencement wax ji moom ma àndoon ak Baye booba man Baye daf ma yónni woon feneen nee na ma dañu toog reer ba pare def muzaakara am fa waa joo xam ne nag daanaka lu nekk la bokkal commencé nag di sadd ay shu'ara yu dëkkoon Najd nee na ma Baye toog rek ne këf fiil ba rek jël waxtaan wa la commencé ba mu commencé ba nañ pare reer bay ñibbi mu ne Baye riwaayewul benn shaayir bu dëkkul Najd te ku mu wax dana wax gàdd ga nga nekk ak lahja baag moo wax lii ak ay nukta ak ay xikam ba ca fin ba am ci ñoom alim bu baax mais borom xam-xam terewul te larax tuuti ndax lu baax rek lay wax yonent sax daf daan fukkaa mais dëgg rek lay wax kooku dal di ne waay jërëjëf diw ka commencé woon riwaaya ndax bu toxtoon daawaay yi nga commencé kon te duñ gis Cheikh Ibrahima Niass mii ñuy door a gis tey
ndax faqihu lañ xamoon rajulu sharia ad-da'iya ila al-islam mais xamuñoon nag ne adibun rawiya bu toxtoo nag li nga doon calti kon duñ ko xam te jërëjëfe yow ndeysaan muy guddi goo xam ne lépp bàyyi ñes ko moomoon ca Najd ca Saoudia waaye loolu terewul arabiyatu bi daf ko jëriñoo ci jàng fiqhul islam yi moo tax ma ne faqihun usuliyun xawaadun fi lujaji tilikal ma'lum faqih la boo xam ne dafa boole dégg fiqhul maliki ak xam usulul fiqhi di xuus nag ca lëgg yooya nee na ma bés boobu maam alaaji ngi dund kon xam ne Baye amagul 20 ans manqué na benn shérifu naar bu am xam-xam ñëw fa di discuter ak maam alaaji ci masailu zakat Baye nee na ma dal di tëb rek jël wax ja jëlu ko ngir maam alaaji dafa am problème déedéet maam alaaji géeju xam-xam la mais Baye dafa bëggoon li suñu xariti géwél yi wax léegi teela la socc ndax ree day bette nàmmal denc ndax rend day bette booy Baye itam xam naa daal pour won maam alaaji ne ko sa njëmbat li màgg na sax na meññ na xaral nag ma dalal sa xel mu jël masala ma rek dugg ak naar ba su naar bi waxee masala Baye na ko nit da nga ko war a jaawaleeg masala sàngam ba nag am fu ñu egg foo xam ne naar bi def ne ko man waxuma loolu man waxuma la sama waxi bopp téere bi laa Baye na ko may itam weddiwuma la téere bi laa weddi téere bi nga sukkandiku laa ne juum na foofu dali ko maam laa yi boo ko gisee rek da kanam nga dafa dal di ree leer mu reek sant yàlla parce que jërmelul ci jàngale ñim jàngal déjà kenn ngi nii koo xam ne gën ak shérif bu nekk àllaama tey won na ko ne yow yaa téere bi nga jàng sax juum ngeen te muy dëgg te wax ko ci teggee muy ay masala yu bari yoo xam ni mën na ko saraabee xaju fi ndax maamalaaji bund xatalul doomam daf ko jox liberté ci mu yëngatu xalaat bokk responsabiliser ko Baye dugg na ca amul complexe Baye itam dugg na ci itam waxu ca lu waxeeful te itam ba mu weddee waaja daf ko won preuve waaja itam ngan gu baax la daf ko nangul jàmm ne ñooñu muy ay duruus faqihun usuliyun day xuus ci géejooy ba nga xam ne man masala yiñ mujj a discuter rek yàggul mu dem London su ma ko fi indi woon tey ci fiq daanaka xaju fi jàngale na ci ay duruus ci fiq ci façon bu ne def na ay fatwa ci fiq ci façon bu ne am na ci ay position yu mu jël yoo xam ne dafa siiw am na ci ay muallafaat ndaxte Baye dëgg la comme ulama réew mi yépp ka ko doon jàngal li mu ko njëkk jàngal mooy fiq bi imam Malik ibnu Anas alimul madinati moom la ko jàngal ba léegi nit ñaa ngi jàng fiq boobu ca Laxdari ca Ibnu Ashir ca Izziya ca Murshid Muin ca macha allah Risala ca Xalil di dem ba ca Muwatta mais nag Baye ba mu jàngee fiqul maliki ba mel ca nam ca mel ba shérif naar ba ñëw fanaan bi Kawlax am sa malikun wabnu malikin di tagg Kawlax mi nga xam ne léegi gis naa fi Malik ibnu Anas gis naa fi ibnu Malik ci naxwu Malik ibnu Anas ci fiq ibnu Malik ci naxwu bay wax ashhab xam nga ñu mu doon junjuwante xam naa ne Baye Niass mi ca la bokk parce que fiqul maliki ni mu ko def bala nga ko xam rek nga toog ay weer di jàng ci moom téere fiq toogaat ay weer dégg muy jàngal ñeneen mu dem ay at nga di ko suivre ci ngay xam ne faqihu la boo xam ne masala bu mu tànn ba teg ci loxoom rek soo amee jot yow bëgg a gëstu demal gëstu ji waaye nag gëmmal topp ko lam ca wax rek mooy dëgg ndax dafa moytandiku ba nga xam waaye nee na lu ma ne lii la rek dafa maa wóor moo tax mu door ko wax moo tax mu indi tënkam boobu mu tënkoon te am sax ñu ko déggut ba moo xëy ne su ma Baay sàmm moo ko daan tënk man xam-xam moo ma tinki ma ne wax jooju bu ci déggee benn xam-xam bu manqué ci baayam bu ci déggee benn sàmm bu manqué ci moom déedéet moom am na xam-xam sàmm na baayam sàmm na am na xam-xam waaye dafay wane ne baayam bu xawee werante lii nii ak nii rek daf koy bàyyi faf moom nag nee na man damay continuer parce que xam naa ne fii mooy yoon wi kon nag yan nañu yàlla may à la fois xam-xam ak sàmm ci barke ñaar ñooñu waaw waaye nag boo fekkoon ne dafa nekk muqallidul madhab boo xam ne lu mu fekk ci téere bu ñu askan ngirum Maalik rek ca lay jàpp ba mu jaral ko jàppante kon du doon ki ñu xam ne mooy kooku parce que boo ubbee téere yi boo demoon te ci rimaaxu
xisbi rahim ala nuxuuri xisbi rajim bu xutbul fuuti Cheikh Omar Fuuti radiallahu anhu da nga ci fekk benn chapitre boo xam ne dafa lay wax ne al waliyul maftuhu alayhi du tënku boobu ci mazhab yàlla daf koy woon dëgg rek ci mazhabam ak ci beneen mazhab te nag wax dëgg yàlla loolu mooy dëgg mais dëgg gu xaw a sew la ndaxte benn boo doon remonter histoire da nga dem ba egg ci jamono yoo xam ne benn sëriñ fi nekk ak benn mazhab muy yonent Yàlla Muhammad ak li mu doon jàngale mais buñ demee nag ba jamono dem ba téeméeri at ñaar téeméeri at nit ñi bëri ñi nekkoon à peu près téeméeri junne ci ci xajatul wada xam nga mujj nekk nag ay lu ëpp loolu ak ay millions il faut que nit ñi seen dégg dana war a wuute ci masala yi boo ko wuuteeg dégg ak wuuteeg ahadis yuñ mokkal moo indi ngir yi kenn tëbul sos ngir bugg am mbooloo mais nag sa déggin da nga jàngal ay nit ñu jàngal ay nit ñu mujj di demee noonu comme tariqa kenn mosu fee tëb sos ne maa ngi am projet def benn avant projet pour ëllëg am projet am tariqa sàngam amul benn sëriñ bu ko ma sa wax dangaa jàng jub di jaamu yàlla di ko nàppi la di jàngale ba nit ñi gis ne lii mooy sa maslak mooy sa tariqatu tanaawul ñu roy la ca nga wax leen ku ca bugg a tënku noo koy defee mujj naan tariqatu fulaan lii rek la mazhab yi itam noonu la mazhab yi nag tax na ba bàyyi maliki la amul werante waaye nag boo jàngee raful malaam téeréem bi mu tuddee raful malaam def ko ci masailu julli amman rafaa wa qabada fi salaati iqtidaan bi sayyidil anam da nga gis ne moom maliki la boo xam ne dafa ubbeeku di wul dëgg fu mu ko fekk ndax bu ñu yemoon ci riwaayatu ibnu qasim em ci mu dawwana biñ tasaare fii boo jiitee da ngay continuer di yor say loxo sooy rukkoo itam dootoo ko yëkkati ndax kooku façon la ci julli bu tasaaroo ci maghribul aqsa amul benn werante ñàkk xabdu yàqul julli mais nag xabdu sunna la boo xam ne bu wér ci julli ba xam ne werante ko sax fi mu ne dafay sikloo nit xam-xamu kii werante waaw li ko indi nag mooy ñi bugg a def xabdu mel ni boo xabduwul si julli yàqu na déedéet bàyyi dafa ne ku xabdu buñ ko yedd moo tax mu bind raful malaam yëkkati yeraanga an ay insaan an alladi salla rafian qabidan rafian mooy booy rukkoo nga yëkkatiwaat sa loxo soo jógee ci rukkoo nga kàbbaraat yëkkati sa loxo soo jógee ci taaya bu njëkk bi nga yëkkatiwaat sa loxo muy ñeenti kabbar soo ko booleeg takbiratul ihram moom la Buxaari tabwib moom la mazaahibu salaasa wax mazhabul maliki itam moom la Malik riwaaya ak ñu bëri ci ngésam mi mais itam ñële déggee ca yor seen loxo kenn mënu leen ko aaye parce que ngand yu bare bari nekk nañ ci te kenn mënu ko weddi loolu nag mooy njëriñu lislaam ixtilaafu ummati rahmatun parce que madahib yi dégg ko indi biir mazhab bi itam nit ñi dañuy wuute ay déggin mais wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al bahri aw rashfan min ad din gharfan aw rashfan waaw léegi nag kon boo demee ci raful malaam da nga gis mu wax la ndax yàlla waral na ci nit mu am mazhab boo xam ne dootu ca génn wala loolu warut mabaaxis yooyu xaju fi wax naa leen usuli yu la boobu jàng ko rek moo ca doy maa ngi doon proposé sax soppe yi nga xam ne yàlla def nañ ñoom ñi ngi ci zaawiya bi bàyyi jiite ci biir tariqa tijaani kooku dara nekku ci mënul ñàkk ndax mooy saaxibul faydati te gisuñu ko weddi dégg nga ñooñu nag comme am nañ ay daayira am ay congrégation ñu boole ci seen activité léeg-léeg ñu daje buy samedi buy dimanche buy alxames ndax àjjuma amuñ ci jot ñu daje kenn bu dul muqaddam ba du président wu daayira ba sax doon ko wax mi yàlla xamloo na ko ca dara mu yëkkati lu mel ne rafet malaam buntu gannaaw bunt bi bu xajul ci jotaay bi ñu def ko ñaar yoon mbaa ñett yoon mbaa fukki yoon nit ñi di noter di enregistrer ba nga xam ne sopp sëriñ bi mënul ñàkk ci taalibe bi bu ne sax war na gëm ne sëriñam du moroomu keneen waaye nag bu mu tax nga xeeb kenn bu mu tax nga ñàkk tegiin ndax dañ nee nañu fekk taalibe gëmul ne sëriñam rek mooy waaja xëy na du ca jëriñu mais boobu politique gu l'islam rek la mais nag bul fàtte ci wilaaya lañ la jàngaloon ci nubuwa laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi waaw fonkal ñëpp mais nag kii mooy sa wàll fonkal ñëpp mais kii mooy sa wàll rabbi inni saddaqtu kulla waliyin raa'iyan qadrahum bi ayni ihtirami la Cheikh Ibrahima Rayaahi ci Tunis waxoon cheikhul islam mu ne xayra anna ibna salimin huwa cheikhi ku ne sañ nga ko wax
léegi boo demee nit ñi di jéem a jàng téere yi xam ko bëgg ko munte ñàkk mais xam lam bind di ko jàngale soo ko mënee moo gën mais toujours ñu fàttali ko ne Baye daan na wax ne jàng leen gëstu leen dox leen ci xam-xam géeju leen waaye nag bu leen rikk bu leen def xam-xam mukk mu yàlla ju ñu jaam xam-xam wasiila rek la te nag boo ko xamee di mébét diw ñàkk koo xam boo ko xamee di jéem rëññeeloo diw boo ko xamee di ko tiitaroo dafa mel ni yàlla taxul moo tax ut leen xam-xam waaye bu leen ko ut ngir def ko muy la leen taxoon a jóg jaar leen ci pour dem ci yàlla moo tax moom mu ne caminan bi sawmi wa xajji lam athiq fal wasaiqu bi fadli karim yowma tubla alxaqaiqu maa fi dàq woor maa fi dàq julli waaye nag li ma sikkandikoo du woor du julli ngëneel ak yàlla rek la bés buñ dajee yowma tubla sarairu la ilaha illallah alhamdulilah waaw maa ngi la doon wax ci kon daal maalikiyatoom gi ni mu amee ci biir infitaax ba tax na doxul digganteem ak jëriñoo itam fiqhul madaahibi ndaxte ni mu meloon ci madhabul maliki noonu la foore woon ci li ñuy wax fiqhul kitaabi wa sunna am na sax benn gan naari gànnaar la ba tey xam nga ñoom itam ñu bëgg xam-xam lañ boo xamee dafa topp bàyyi muy julli ji tàkkusaan mu di ko wax daal ci ay masaayil ci yu aju ci julli surtout xabdoog sëddulu ba ñu wëñee ko naar bi di ko waxaat bàyyi na ko xaaral ma waxal la benn yoon pour nga dégg ma ne ko dafa am ku ma yàlla wax ne wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu ma ne ko kooku du suma bàyyi du suma sëriñ ci tarixa bi mooy yonent kii sëriñam kii suma sëriñ di seen sëriñ moo tax lu ma def ci julli rek ci moom laa ko royee yàqul dara ci suma ndoom gi yàqul dara ci suma taalibe gi suma digganteeg Baye ak suma digganteeg Cheikh Ahmed Tidiane wax naa ci xam-xamam bi ñu doon wax saqaafaam waaye ci nu gën a yaatu xam-xamam rek ngay wax boole woon na ci wax yaaram bi mu jàng ba mel ci noonu dafa ci nekk shaa'iran mufliqan shaa'iran mubdi'an waaw ba am na bés ci at yi mujj dem Makka ay bayteem yu ma nettali ci kanam ay naar waa réew ma am ca ku larax ne ko ku wax loolu bàyyi na ko man mi mu ne ko de loolu ke mënoo ko wax ci ànduma kap nii rek waaw
waaw ba mu ne ca ajangu njëkk ga xayaati bi sangalin wa taybatu jannati wa juddatu min duni ljinaani siraatu fa in mussa marun an yuqima bi juddatin fa sabran fa hadaka almuqaamu ribaatu waaye ne ko loolu mënoo ko wax ñu bàyyi ree rek ñun ñëpp ñu ree mënoo ko wax jooju maanaam ci façon tagg la daal waaw xam nga arab léeg-léeg sax nit wax dara lu yéeme ñu ne qaatalahu llahu ma afsaxahu du qaatalahu llahu bu bon nekk noonu mënoo ko wax boobu maanaam wax ji jéggi na dayo ci rafet waaw shaa'ir la ci woon te loolu dafa am solo dinañ tudd léegi dara ci diwaanam yi da nga ko ci xamee ku fonkoon taarix la umuman histoire wa taarix al islami xusuusan rawatina taarixul islam wa siira nabawiyya bi wajhin axas waaw moo tax ci taarix ñun ñi daan nekk ak moom ak ña daan nekk ak moom njëkkuñu ñëpp tey buñ teewoon dinañu wax ne ku xamee ni moom taarix umuman ak taarixul islaam yi xusuusan ak siira nabawiya lu doy waar la te nag xam na itam taarixu Sénégal ak taarixu Mauritania ak taarixu ulamaa Mauritania ak ulamaa Sénégal udabaawu Mauritania ak udabaawu Sénégal shuaraawu Mauritania ak ñi daan def shi'r ci Sénégal daf leen xam ba pare ñu bëri mokkal leen waaw mu bëri mokkal leen ba nga xam ne da ngay xam ne jumtuwaay ji nga xam ne ci la ñuy xuusee ci alxuraan ak sunna ak ulumu al ulama yi min as salaf yàlla def na mu mën ko lool et nga toxu ci ak tasawuf as sunni ak madaarisu tasawuf ak aqtaabu tasawuf sharqan wa garban rawatina téere bi ñuy wax xilyatul awliya yi nga xam ne foo ubbi rek gis ci xalimbaam nga mu naan xiif unzur yu demee noonu kon nag loolu ba tey xam nga ci taarixul islam yi la bokk may ci côté taabud ak rabbaniya amul sufiyanke boo koy tudd te mënu laa wax ci moom kan la fu mu nekkoon kañ la fi jógee lan la def waaw et yàlla may ko itam ci ulumul xikma ak ci fikrul islami pensée islamique loo xam ne fu mu sa fekkee fuñ ca nekkee rek yàlla may na ko ca mu wax ca lu yéeme am na nag mafahim yoo xam ne moom du doon lum dencoon ci fi ñu toog rek te la ko yàlla won xam naa ci misaal yu bari waaye bokk na ci bi may faral di nettali benn boroom xam-xam bu mu fekkoon muy jàngale ba egg ci summa stawa ala al arshi moom yàlla nag gannaaw ga nag mu toog ca arasham ga waaye nag daal di wax lu ëpp dal di nérale toogaay ak yàlla ga subhanahu wa taala ak moom mu daris booba toogaayam ci chaise ba mu nekkoon fekk bàyyi ngi romb nee na jëm ci kaaba gi di wëri mu taxaw jësub ne ko li nga wax du noonu de waaw waa ji nag xaw a yéemu ci nit ku ñuul kii di ma gàgganti kan la mu ne ko yow noo foog ne moom mu ne ko fooguma de daf maa wóor ne ni nga toogee ci sa chaise bi mënul niroo ak toog yàlla toog ci arsham ga taala an dalika uluwan kabiran ndaxte yow yaa ngi ci chaise boo xam ne daf laa gën a yaatu nga xaj ci biir mu gën laa dëgër ëpp la doole attan la tadammut mu ne ko yàlla nag arsham ba mënoo ci xalaat loolu ko nag bul nirale yàlla bul nirale daraam ak sa dara wala dara kenn waaw mu ne ko nag pour wax ci bañ a gàtt nag ñi ngi naan baytullahi te mi ngi nii soriwu fi teel ñu dem seeti kaaba la suñ fekkee yàlla toog ci biir di recevoir xujjaa yi ma xam ne wax nga dëgg nga laaj taarix naaqatallahi wa suqyaaha ndax daan nañ gis yàlla muy war ak gëlëm taala an dalika uluwan kabira suñ ne nag moom naaqatallahi de waaye gis mus ñoo gis mu war ko baytullahi ngi nii buñ demee duñ ko fekk mu toog di recevoir ay ganam nga xam nag kon su boobaa ne arshullahi kursiyullahi yëpp laaf ak moomeel ak teraanga la mais nag bu ko niralee niroowul ak dara laysa kamislihi shay'un in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abdan waa ji door a xam ne yàlla yu'ti man yashaa'u ma yashaa'u bila hajrin affaire yu ñuul ak weex kooku si ñun la nekk ma nekkul fa yàlla ala bàyyi wéy waa ji wéy ci dërsu ala moo taxoon nag loolu xamee nañ ci ne yàlla daf koy yankeewal itam ay xam-xam mais ku fonk xam-xam la te itam yaa ngi koy xamee ci mutaabiun li kulli ma yajiddu min al afkar wal madahib fi asrina qaari'an wa mutaabian fi l isaati wa bil arabiyati lu bees rek ci aalamu xam-xam ak nazariyaat yi bàyyi daf ci nekk di ko toppatoo di jàng ay téere yu bees gis naa bés bàyyi Sëriñ Mbay ñëw radiyallahu anhu nuyu si ko mi ngi toog bàyyi Sëriñ Mbay ngi toog ci wetu rajo bi daan nekk ci wetu bopp baay bi ci bëccëg
dégg nga de bàyyi di ko jàngal moom ci boppam benn téere boo xam ne ka ko taalif hongrois la woon boo xam ne mi ngi tudd Léopold Weiss mu jigi mu tuub tudd Mohammed Asad tudd da nga bind benn téere tuddee ko l'islam bi nekk ci croisée des chemins ñu tarjama ko ci arab ñu yónnee ko Baye Beyrouth Baye di ko jàngal Baye Mbaye ngir intéressé gu mu ko intéressé kon nag maanaam ma ngay toppatoo démb mais mi ngi toppatoo tey mi ngi toppatoo itam qadim al asil mais mi ngi toppatoo afkaar hada al asri di ci jubanti di ci rafetlu di ci weddi waaw tax na ba foofu su ma fi demoon dina sore lool te nag bokk na ci li yokk saqaafaam ak culture am ak xam-xamam tukkeem yu bari yi ci biir Afrique ak ci Europe ci Moyen-Orient ak ca Asie gu sori ga ba Chine tukki yépp nag daf ko tënk wane ne li ko tax a jóg mooy dajeeg jaami yàlla yi di leen jéem a jëriñ di xalaat ci yàlla di continuer say room di won xale yi jamono ji ne leen l'islam jar na sonn wata ba mu demee di dem ñu ànd jógee fii dem Paris dem Bruxelles dem Londres waññeekuwaat ñëw Bruxelles ñëwaat Paris dem Qahira jógee fa dem Beyrouth naawee fa dem Karachi dal Kuwait continuer jógee Karachi gannaaw bu si ngan nga jeexee naaw dégg nga de dali ca Hind benn dëkku ci Hind dégg nga jógee fa dégg nga naaw dali ca Bangkok tiim tooli ceeb yi mu naan baram xoolal jaaykatu ceeb yi ni ñu bëree ceeb dégg nga ñu continuer ba Hong Kong continuer jógee fa benn bés ci train bu express départ fa ba ci wetu timis ñu door a egg Canton ca sud de Chine ñoo Edgar Ford atam ñoo bokk train ba ñu doon voyager ci wagon wa ñuy terelee gan ñu mag ña muy première visite française bu jëm ci Chine ak Mao gi ñun ñoo tolloog moom bàyyi di wax ca woyam wa ne wa Kawlaxu tëddu qad abanta rihaala mu ne Kawlax ak may joor nan ma yaa ngi wàcc sori nag de waaw mu ne nag lu tax uwaali laka al asfaara mu ne yonent Yàlla Muhammad yaa tax may tukki wa ubrisu lil jiilil jadiidi misaala dama bëgg la nouvelle génération am quand même ñuñ mun a roy ci ñoom parce que tukki mi sori na te yàlla rek a tax bàyyi dem na Chine ba génne Chine ma wax ko ngir taarix 2000 livres sterling la génne Chine mooy lu ko gouvernement ba may pour mu jënd ci ay cadeau 2000 booba 1,5 million rek la waaw mu ñëw ba Hong Kong mu jëndalee ko ay nit cadeau ñu de bañ ñëw ñu jox leen ko waaw et kon nag yàllaa ko taxoon a jóg bu ma doon wax yi ci xew nag xaju fi et tukki yooyu ci saqaafaam la bokk ndax tukki dafay yokk xam-xam et bàyyi nag wax nañu ci benn rihla bu mu defoon jëm Conakry ak sax ci ruq boobu yépp ba Soudan français ba Sierra Leone nee na wala abdu ci sant yàlla wala abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al iznu biduni wahmi nee na moom jaamu yàlla bi nga xam du lu mooy jaamu yàlla waaye def na ko al abdu jaam bi dox na ba taseeg ayna al ilmi jëmmi xam-xam ja nee na ma am ndigal pour tasaare ko te ndigal lii may wax du lu may foog lu ma wóor la man nag xaw ma nu ndigal di mel waaye daal seetlu naa ne dërs bu mu la jàngal dafay yomb a dégg boo sàgganee sax doo ko topp boo tul da nga koy fàtte waaw xadif naa ne ndigal daal sorewul ak yomb joxe gi te nag fu mu ko jaar rek mun na ñëw ci même résultat bu lay jàngal waaw waaye nag terewul ma ngay gëstu rek lu bees rek moo ngi ko gëstu ndax yoon wi ñu mujjee ànd Maroc dafa fekk mu xaw a tawat ba moo tere sax mu def cours ba mu préparé woon bi ñuy ñibbisi ba ñëw ba Casablanca ci hôtel bi ñu daan wax l'hôtel de Casablanca fa la ñu daloon léegi moo nekk Hyatt Regency ma ne ko fekk am na téere manuscrit bu cher bu mu jëndoon buy wax ci xatmul wilaaya muhammadiya mu ne ma ana téere bi ñu waaj a jaayoon ma dem indi mu ne ma jàngal muqaddima bi ma jàng mu ne ma juqil ci biir may juqi muy déglu ne ma wéyal may juqi bam mu ne ma doy na kii kat chara bim chara an qaawul maghrib baax na waaye chara bi moom itam ndeke jar naa chara ma xam ne moom tabaarakallah kon xam na téere ba la ko doxoon a jóg te dégg na ko ba gis te déjà lu jar a chara te terewul doxoon na ba gis aynul ilmi li mu ñu wax mooy dëgg lii moo ko def ci suñ kanam wax na nag ci Londres maa ngi ko riwaaya jëlee ko ci Cheikh Hassan Cissé
ma fa nekkoon di ko xidma ba daanaka mun na wax ne ci loxoom la wuyoo borom. Xasan nee na ma Cheikh Ibrahima maamam daf ko ne ñu bëree ngi naan jànguma yàlla daf ma jox xam-xam rek dëgg la maa ngi koy gërëm moom yàlla moo ma jox xam-xam waaye ku sonn ci jàng la te sama baay sonnal na ma ci jàng. xam nga loolu mat naa dégg ndax ñaari leçon yi ci nekk moo di xam-xam boo gëmee ni xam-xam moom jarul sonn xam nga toog rek ne doo ci sonn te ulamaaw yi bu yàgg lañ jàngale ne xam-xam boo ko joxee sa lépp la lay door a jox lennam mais boo ko joxul lu may sa lenn du la jox daraam nga daal di tëdd ci rek noonu di xaar yow itam ñu sol la xam-xam xam nga buñ la solut fekk na nga tardé waaw bàyyi nag moom dafa boole ñaar yi nee na sonn na ci jàng bàyyam sonnal na ko ci waaye itam yàlla may na ko dox na ba dajeeg jëmmi xam-xam ja kon nag yow boo koy roy booleel bëgg xam-xam ak yaakaar dajeeg moom ndax boo dajewut ak jëmmi xam-xam ja te nga dajeeg moom ci piyu xam-xam ba ak maarifa dajeeg ku daje itam ba tey dajee la ndax al muttasilu bil muttasili muttasilun soo ko weddee rek branché le courant nga jàpp yow fële te amoo benn isolant du baax. léegi kon sonn na ci xam-xam yàlla may na ko. bu jàngale formé ñuy jàngale wër itam fu mu dem di jàngale ba bët tey ci suba su ma doom may wax naan maa ngi am cassette buñ ma may ci fan yi 1961 la bàyyi di jàngale tafsir ca pale buuri kënu ba dégg naa fa sabaat ma ne ko dëgg la man maa ko présenté mu door a commencé waaw 61 man ko may maa ngi cassette bi ndax dafa foor ba duma ko génne ndax taarix la dégg nga bàyyi moomu kon jàngale fii ak biti yàlla daf ñu ci booleel muy borom xalima ndax xam nga ku doon jàngale chafawiyan ñuy riwaayaa ci yow ci jamono ji ci réew mii te bindoo dara bàyyi ko fi bés bu fàttekat yi fàttee ba nettali la nga waxoon kàccoor yi kàccoor ba nettali la nga waxoon ñi bëgg a taxaw ci sa turaa sos ca lu ci bokkul taawila la nga daan wax su boobaa sa xol dina tàng soo ñëwaatoon waaye nag loolu yàlla musal na ci bàyyi walhamdulillah masala mu ñu raison tey maanaam mu njëkkati woon tey ku ca bëgg a dugal lu ci bokkul yow mën nga koo woon ci mbindam bàyyi loxoom mbaa mbindam sa ñaal yu wala taalifu bàyyi luy weddi njaxas mam ca bëgg a dugal man rakiba rasahu wa safiha nafsahu décidé ci def lu ko neex nag kenn mënu ci dara waaye yaakaar naa ne ci taalibe bàyyi moom incha allah loolu du ci am parce que ñaan na yàlla te ragal naa ne incha allahu ñaan ak bàyyi yàlla dina ko nangu te ku ci am boo ko geddul dootoo ko ñàkk ndax yàlla yonentu yàlla Muhammad nee na yàlla rus naa nangu teraanga jum def ci aw nit ñoom ñoo koy gedd rek ndax gànni yu boo xam ne soxlawu dara ci la mu joxe woon xam nga jarul muy nangu mais nag boo ko nangu boo ko geddee mu jëlee fa mu jox ko ku ko neex moo tax ma jàpp ne taalibe yépp bàyyi ñaanal na leen yaakaar naa ne kenn du jéem a njaxase lim fi daan wax di ko fi def di ko fi digle nekk ca man na nag li ñu ciy dimbale mooy téere yi bàyyi bind na téere yu bare bare yu ndaw ak yu mag te nag dangay waaru ndaxte bàyyi ci boppam bind yu ci bari ñun ñi ngi amee nusxa cosaan yam doon bind ak loxo te dafa baax ci taarix woo yu bari ñuy jàng tey man yi ma ci fekkee man ci sënawaat sittinaat yi lu may wax sax xamsiinaat yi ba sittinaat yi ba ci sabinaat yi xasida yu ci bari tey su ma ko nangoo génne ci mbindam loxo mun naa ko génne waxuma nag sëñ Assane Cissé mi nga xam ne dégg day sëñ Aliou Cissé moo doon xaasinu sirri bàyyi ko wax kon nag loolu alhamdulilah rabbil alamin ndax ñun alxuraan ji ñu mokkal man musuma ko sikk auzu billah waaye nag ba ma doxee ba gis kaamil buñ bind ci raqul Ghazali ñu ne Seydina Ousmane a ko bind xamu Seydina Aliou kaamil ba xam nga ne alxuraan wàcc yonent jàngale ko saabaam kenn ci xolofaaw yi mokkal ko bind ko xam nga loolu wóor na trop safa bu ma ubbi rek muy bi ma xamoon te amul maas amul tomb kon nag bind ci la am na wali yu dul bind tere wala nekk wali yu mag a mag am na wali yu dul génn sax da seeg nit ñi terewul ñu mag a mag bàyyi nag yàlla mayoon nañu ci xéewalam ne ba mu doonee li mu doon ci diine cheikhul islam barakatul anam nekk
pôle bu magee ni moom ci diine daf ci boole génn ne fàng kaalawu yonent bi yor cat la ca gannaaw dégg nga di waxtaan ak nit ñi boo ko bëggee gis mu neex a gis lool ba nit ñi dinañ koy lor te yëguñ ko heureusement bi mu leen ba mu ci merewul kenn ku ko lool am na soxna su ñëw am soxla ci bàyyi ndax ñëpp dañu siiwee woon ne dafa tabe ba ñu bari dañuy ñëw sax di ko ñaan si ay soxla te jokkooñ ci moom mosuñ koo gis am ci soxna soo xam ne dafa ñëw ànd ak foog ne ki muy seet si bala koo gis dina fi am ay fan mu ñëw rek ci buntu kër gi fekk Baay taxaw mu nuyoo Baay fay ko mu ne ko sëriñ bànk fi Baay ne ko waaw mu ne ko dama ko soxlool mu ne ko waxal mu ne ko déet moom laay laaj ndax mi ngi fi mu ne ko waaw mu ne ko waaw dama ko mu ne ko waxal sa soxla mu ne ko man yaa la wax sama soxla man dégg nga naqari dara dal di wër jaari ca biir kër ga dugg ba muy laa sa egsi ci biir néeg ba fekk Baay toggaat ci lalam soxna si ñëw nuyoo mu dégg même kàddu ga ko fayoon ci buntu kër ga fayaat ko mu xaw sax troublé di xool Baay di xool buntu Baay ne ko ma ne waxal sa soxla mu wax soxlaam mu fajal ko mu wóor ma ne soxla si li ko gën a yéem du soxla si mais simplicité bi ak yomba gis gi mais defe naa ne noonu baax na bu nit ñi ëppalutoon ci lëjal sëriñ si kon ñëpp noonu la ñuy def ci biti waaye am na ñoo xam ne boo leen ko defee mais dootoo xam sax nooy jullee mais yonent bi alayhi salaatu salaam daa nga gis kooku yaaram bu ñëw di ko seet si fekk saa ba yëpp toog ak moom mu ne ayyukum muhammadun kan ci yéen mooy muhammad mi ñuy wax tellement qu'il était simple très simple loolu njëriñu nit ñi la waaye nag saaba yi dañ yar woon daawuñ ko lëjal léegi nag ma ne alhamdulilah bind yooyu maa ngi ciy fàttaliku téere bu ñu naan tabsiratul anam fi anna al ilma huwa al imam ak bu ñu naan alfaydul ahmadi fi mawlidi muhammadi ak bu ñu naan raful malaam amman rafaa wa qabada iqtidaan bi sayyidil anam ak téere bu ñu naan irshaadu saarin ila adami wujubi zakati haarin ak bu ñu naan kashiful albaas an faydati alxatmi abil abbas ak téere boo xam ne mooy tazyilu kashiful albaas ñu boole leen moolandoo xam naa ci bu ñu naan albayaan wa tabyin an tijaaniyati wa tijaaniyin xam naa ci bu ñuy wax taasiisul mabaani fi sunniyati lwirdi tijaani xam naa ci bu ñu naan sharxul murhafaat magam ju baax ca Baay Xalifa Ñas moo bind al murhafaatul qutta doon ko raddoo ibnu maayaaba mim doon tuddee aqu tanattu am na sharaabu Baay Xalifa defal boppam mais sharaab bañ ko njëkk a def moom Baay moo ko def muy téere bu yaatu fees lool ak xam-xam mën naa wax ne ci la gën a appliqué en tant que mu ëllëg téere boobu moolaguñ ko nag mbind loxo la moom c'est curieux sax mbind loxo bi tasaaroo sax ci nusxa boobu ba dem ba États-Unis buñ ñëwaat ci ñun man ba ma ko gisee nekk maa ko bindoon bu yàgg ñu photocopie ko muy wër xam naa ca al xujjatul baaliga ci affaire alquran la woon xam naa ci tambihul azkiya ci affaire Cheikh Ahmad Tijaani ka xaatimul awliya xam naa bi ñuy wax masaratul majami fi masail al jami xam naa ci wajhu taxqiq fi anna jaamia madina huwa al atiq xam naa bi ñuy wax risalatu tawba bi mu ko bindee ak bi muy wujji woote yàlla bi mutul weer ku ne war nga ko sax ndax mooy sacerdoce waaw loo ci fekk rek xamal ne ci loolu bay mujj nekk dégg nga am naa ci bu ñuy wax maqamatu diin al thalatha muy téere bu fees dell lam gàtt-gàtt xam naa ci bu ñuy wax sabilu salaam fi ibqaai l maqam xam naa ci jawahiru rasail 1 2 ak tome 3 ñu dajale ci ay lenn lu tuuti ci ay correspondance am suñ ko toppoon te nit ñi nangoo génne seen lettres yi lu mu néew xam naa ne dina muti 50 volumes te nag li ci yéeme mooy la ko commencé 29 30 ñu sañ ci Médina ba ci bu yàgguloo njaay en tout cas ba ci année 50 yi bàyyi mooy bindal boppam lettres yu bare bari ak ndot yu bare bari door ko yónnee signal yu benn léeg-léeg mu ne yónneel ma li ma bind signal yu sotti ko denc radiyallahu anhu léeg-léeg mu yónnee ko signal yu garde lettre ba bind waaje ci ndigalal bàyyi mais daal dara demul lettre bu dem ci mbindam fekk na sotti nañ ko ci secrétariat boobu lettre bu dem ci ndigalam fekk na cosaan baa ko ñu denc ko waaw léegi nag amoon suñu mbokk yu baax yi ci Nigeria Ahmed Yarwa al allama
commission dajale ci benn volume léegi nit ñi continuer am na sax boo xam ne moom thèse la woon ci université Mauritanie alors saa yooyu nag moom lépp ci xaddis wala xaraj waaw am na maa ngi xam téere bu ñu naan sirul akbar wala kibritul ahmar dinaa ci wax nag commentaire bu ndaw ci téere boobu bañ ko taalifee ba bu yàggul téere kannaash la li tax muy téere kannaash bàyyi mi ko taalif dafa ne am na niveau boo xam ne ku ca eggul ci sa sëyru ci yàlla téere bi c'est comme nga jël poison di ko naan la soo ko ñàngee moo tax ñu daan ko nëbb am na nag ku ko ne tënjëng ci benn thèse foog ne ma nga ñuy xeex téere ba itam wër ci biir taalibe yi ku ko jot rek dal di xuuf sirul akbar jël sànni la ca des waaw yooyu yëpp nga xam ne kii la mais nag moom mi ko bind moo ne ku ko jàng te bokkoo ca daf lay gaañ xam naa ci xamrul xalaal fi madxi saydi rijal xam naa ci tiibul anfas fi madxi alxatmi abil abbas xam naa ci nag dawaawin yi may wax si yépp yónnate la ca tàgg benn ba mooy taysirul wusul ila xadrati rasul benn mooy iksiru saadat fi madxi saydi sadat benn ba mooy salwatu shujud fi madxi nabiil maamun benn bi di awsaqul ura fi listigaasati bi saydi lwara benn bi di shifaul asqaam fi madxi saydi l anam benn bi di nuurul basar ci mi ngi ko def ci siira bii di alqum non waaw benn bi di tux manasiku ahlil widaad fi madxi afdal al ibaad benn diwaan ba di nuurul xaq fi madxi alladi jaa bi sidq walladi jaa bi sidq wa sadaqa bihi benn ba di sayrul qalbi diwaan yooyu nag moom commenté wu ma téere yi ma tudd moom dinaa leen commenté tuuti ndax diwaan ñun bu ñu ko waxee mooy majmuwa ci woy boo xam ne benn baxru la yi ci ëpp baxru tawil la xaraf wu ci nekk ci xarafi abajada yi nga defal ko benn xasida mbaa lu ko ëpp alif baa taa ba ca laamul alif muy ñaar fukki xasida ak juróom-ñeent mbaa fanweer mbaa lu ko ëpp ñu dajale ko loolu la ñuy tuddee diwaan loolu nag yi ma compte yëpp bu ci nekk diwaan la ci maanaam boobu ak nag sauf tiibul anfas moom ci seen naafa ci yaan yi la ko wax moom diwaan la xaraf yëpp mat na ca mais nag baxru yi du benn tawilan ca basiitan ca même mutaqaariban ca moom la ko mujjee alors diwaan yooyu nag dafa mel ni géej lépp ngi ci biir mës naa ma ne loo amee nii ma ne ko sa diwaan yi mu ne ma samratu xayaat yi meññetu sama dund baangoo ma di ko wax pour ku ko am nga xam li nga am ku ko amul nga jim ko am ndax fi mu ne édité nañ ko réédité nañ ko foo ci fekk lu la jaaxal bu niru masque gu yàqu laaj ko xam mbind mbaay amul yàq bayti buñ ci damm utal ku la ko defaral mbind mbaay amul damm am na benn bayteem boo xam ne te si naag taalube géewu xam-xam boo xam ne moom bëgg na sax bàyyi mais nag dafa jàng bayti bi ci biir benn diwaan gis ne bayti bi pour moom wax ju amul maanaa la am na sax yàq te daal loolu jaaxal na ko ndax la ko jiitu yëpp dafa wër yéemu la ko mujj yëpp wër yéemu ma ne ko waaw yow neex nga waxtaanal xam nga ne aaqil du tabax boo xam ne mool yëpp baaxalu mooy benn déedéet ma ne ko nag bayti bi ban la mu wax ma ko ma ne ko wax nga dëgg kii bayti bii mooy lii ulamaawul xadis di wax ilmul atraaf ay xadis nga tudd buntu ba rek buntu ba la ci commencé waaw ma ne ko mësi def na ko téere lëm bu def ay xaaj ma ne ko bii nag bàyyi def na sayaati zamanun la tazaalu wa ummati wa ma qaala fi isa uluwun li xisbihi waaye nag ne sayaati zamanun mën naa koo dégg waaye lu tax mu ne laa tazaalu te tudduñ fi lu jigéenal bam naan laa tazaalu wa ummati wax la joo xam ne daanuwul ma ne ko teel bàyyi dafa dajale fii ay xadis yoo xam ne yépp nee na suluwun li xisbihi dafay dalal xelu ku bokk ak yonent bi mbir bu njëkk bi daf ne sayaati zamanun xam nga lu mu ci jublu xadis sayaati zamanun lil aamili fihi ajru 50 qiila minna aw minhum ya rasulallah mu ne bal minkum moom la junj ba yonent ne jamono gi ñoo joo xam ne ku ci xas góorgóorlu ci lu baax dañ koy fay lu mel ni juróom fukk mu ne ko juróom fukk ci ñoom wala ci ñun saaba yi mu ne ko de ci yéen laa wax ndax yéen da ngeen am ndimbal ci mbaax ñoom booba duñu am ndimbal ci baax
loolu nag neex naa xam tey mën nga yar sa élève 9 mois mu dem vacances seet benn film rek bu jaxase xel ma waaw moo tax ku ci góorgóorlu da ngay baax ma ne ko sayaati bu loolu ma ne ko laa tazaalu bi mi ngi ci jublu laa tazaalu taifatu min ummati zahirina ala alxaq laa yadurruhum man xazalahum aw xaalafahum xatta yaatiya amrullah ma ne ko daf ci junju xadisu bi yonentu doon wax naan dina am lu jamono yàqu toujours dina am ci sama biir communauté sama biir ummatu mbooloo moo xam ne dañuy nekk ci dëgg ku leen lor du leen wàññi dara ba mbiram yàlla ñëw xaw ma mbir ma man la ma ne ko boobu muy ñaari xadis yu junj ma ne ko beneen bi wa ummati yonent moo ne alayhi salaatu wasalaam ummati kal matari laa yudra alxayru fi awwalihi maanaam matar am fi axirihi suma xeet wi dañ mel ni taw kenn xamul taw bi tax mu sax moo gën a taw bi tax mu ñor kon nag loolu xeet wi bul wax ne ñu baax ña jeex nañ mu ne wa maa xaala fi isa uluwun sulwuni xis ma ne ko wa maa xaala fi isa nag mooy ba yonente ne la yudrikanna ibnu maryama min ummati xalafan an xawaariyi yonente yàlla isa biñ ne dana ñëwaat mu yot jamono masiix mbokk ci alaamatu saa yonente ne na alayhi salaam temps bu mu ñëwaat itam dina fekk ci suma xeet ñu tax mu fàttali ko xawaariyi na ma ne ko nag ñeenti xadis la yu mu juñu seeni atraaf bu ko defee nag ma ne ko boo jëlee bu njëkk bi mubtada la bi ci topp mubtada ñaareel ma nga def mubtada ñetteel mubtada ñeenteel ñëpp nga boole leen dégg nga jumla ji di seen xabar waaw wala nga jël mubtada mu njëkk bi li ci topp yépp di xabaram mu ñaareel mi noonu ma ne ko wante arab fekk wax ji yaa ngi mën a wax xamal ne rek xabar ñëwagul suñ sëriñ Baay Amadou Thiam moo ñu ko daan jàngal zaydun nga ne mu ne qaajimun mi ngi ñëw ma ne ko nag jumla ji boo ko toppoon rek wax ji li ko daane mooy suluwun li xisbi yi loolu mun na dalal jullit tey ba mu xam ne addina yàqoogul addina jeexagul radiallahu anhu pour wal na rek ne diwaan yi moom itam am na lu ñu war a jàng lim yomb dégg nga téere yooyu bokk na ca kanzul awliya bokk na ca daairatul matalib bokk na ca risalatun fi taaddudi zawjatihi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ca risalatun fi masalati gazwi lfada ak nag risaala bu mu bindoon ci bokk na ca masalan risaala bu mu bind ci imam Shafii aalimu Qurayshin al imam Shafii am na itam ay muxtasafaat ci tafsiram bu ñu nashru ci arab waaw am na lu mu tuddee itam risalatun ila Niamey dafa am solo lool ñu mool ko di ko tas te nag lii du taalifam yépp xam ne kon ñeent fukki titre yooyu mu signé ak benn rek wan nañu ne Baay ittewoo na kuy ñëw gannaawam soo bëggee xam ci lu mu nekkoon nga gis ku la ko wan bind na mu ko daan defee jar naa wax ñi mbiram itteel Baay nee na jamono yi jëm daan jàng ci Maam Alaaji li xewoon ci daaree réew mi mooy ku ciy bind sa morom da ngay fexe ba dem jukki ca xaamuus ay baat yu jafe ba su demee lettre ba dafay li ñuy wax lugahe ba nga xam ne bari ñu koo xam foog ñu demi seeti ay xaamuus ak mun ji Baay mu ne naka jekk damaa contre loolu mu ne benn bés sax soo Baay ci mouvance boobu am na lettre bu mu jot ne ko demal nga tontu ma lettre bi yaa fi gën a mën a yombal nag waaye lu mu yàgg na ci baat yoo xam ne fekk demul ci xamuus doo ko xam al muamalatu bil misli Baay ne ko Baay maanaam Cheikh Ibrahima Niass ne ko Baay mu bind nii lu mu xamul moom lu muy jëriñ muy ab école ba léegi nga xam ne Maam Alaaji mën nga doon suivre nit ñi nañ daan defee muy jëflanteeg ñoom dégg nga ndax ku fonk lu muy luxa soo ko bindee lu yomb mën naa am mu indi ci fonk di te fonk di nit ak yàlla day baaxut Bàyyi itam woon ko ne bind pour mu uutu wax la boo bindee waaj lu mu xamut itam affaire pédagogie dina doy waar naka jekk nag moom nee na bëggul bind lu jafe moo tax mu ne walam ujassimil maana wa tuqzafu lxikam du ma jéem a compliqué su may bind mais ku ko jàng fekk ca xikmatu loolu nag mat naa xam waaye nag léeg-léeg nga jàng wax xam ne laaj na effort pour dégg ko Cheikh Ibrahima moomu man wax naa leen ne li ñu yàlla gën a dimbalee mooy wilaaya dafa di mbir mu doy waar ndaxte mbindeef mu nekk xarit yàlla te xarit diggante nit ñi sax
mën a def ay kéemtaan waxantuma ku nekk xaritu yàlla. tey rek maa ngi ci doon nettali benn misaal atam dama nekk Paris boobu général de Gaulle ngi dund ma am xarit boo xam ne dafa am xaritu de Gaulle dafa am de Gaulle muy xaritam mu ne ko tey waa ji ñëw di ñu ko nekk mu ne ko tey démb ko dañu nekkoon ci réception général de Gaulle gis préfet Mechri Algérie mooy cosaanam waaye français la bu dem ba nekkoon préfet Paris xam nga kilifa la mu ne de Gaulle gis ko ne ko yow foo nekk waa ji ne ko maa ngi suma kër mu ne ko tout sauf ça xaritam la tegu ca baat mu dem rek defar ay këyitam nommé ko ci cour des comptes ku ca nekk doo retraité kenn du la dàq ba xëy xam nga nem xarita mën lu gaaw lool waxantuma ko nekk xaritu yàlla moo tax nitu yàlla yi nga war a def ndànk ci seen affaire comme nag da nga war a def ndànk ci seen affaire et jéem leen maanaam ku ci ne tëll di nitu yàlla fekk du bind du maas bu mu tere nga fonk ko mais bu la yàlla baaxee nag nga am askanoo nitu yàlla koo xam ne daf ca boole jàng di jàngale jàng yu kowe lool te tinki nit ñi duñ jaamu xam-xam bind nag ba nga xam ne masala mu ne mun nga caa wane luy taxawaayam nekk ko fonk téere yi gëstu te nag bibliothèque am ba du meuble hacha lillah te li ci tegtal mooy nañ dem ba léegi téere buñ ca fëgg soo ko ubbee di ko fëyete xat mu ne ñaare wala boo ne ñaar jama gis mu bind xiif temps boobu ay encre Chine la daan bindee ak xaliba gu ñuy capp fu ne def naan xiif pour nga xam ne masalaa ngi fii loolu sax dina tax ci jëmmi xam-xam ba tey rek maa ngi fàttaliku temps bi Cheikh Hassan Cissé nekkee di jàng te jeexalagul ñëw vacances Cheikh Mouhamad Kabir Faye yal na ko yàlla yërëm te ku ne xam na ne meloon ci xam-xam te bàyyi ko jàngal moo ko yar mu yebal leen ñu di ko seetal benn masala bu nekk ci téere bi ñu naan al mi'yar al kabir ñu mool ko ci moolu Maroc yàgg yooyu ñu bind loxo yàgg yooyu ñu am ci nag ab diir daal masala ma gisuñ ko bàyyi na leen gisuleen ko daal man day dama gëj ci téere bi ëpp na jege na fanweeri at mu ne ko waaye daal defe naa seet leen xaaj sàngam ba xam ca xat sàngam ca suuf ñu dem jël jus ba jël xat ma fekk ma nga bind xib ci suuf masala maa nga ma xam ni itam xam-xam dëgg la jàng dëgg la mais nag njëmbalu yàlla ak may itam beneen dimension la waaw ndaxte itam afatul ilmi an nisyan xadis yonent bi la xam-xam bu amee gaaf ak gàkk mooy fàtte problème mu ñi nekk ñëpp tey ci examen mooy bu ñaan yàlla fàttali parce que examen dara la mooy fàttali ko la nga jàngoo te am ku lay examen ku xam ne doo malaaka doo jinne mu di la laaj rek lam la jàngaloon waaw kon nag ma ne maa ngi insister ci muallafaat yi bàyyi ndaxte muallafaat yi bokk nañ ci li tax doxu bàyyi ci biti Sénégal gën a gaaw misaal mi mooy am na téere bu tudd Kashiful Albas ci tasawuf la ci tariqa tijaaniyya mais benn waa Palestine nee na ma musuma jàng ci li ma jàngagum téere buy défense tasawufu sunni bu leeree ni téere Cheikh Ibrahima Niass bii ma ko waxee ci Algérie ma ne ko jërëjëf téere boobu nag benn bés moom la bàyyi yóbbuwaale ay nusxaam ca édition marocaine bu njëkk ba bu Buur Taalib ba yóbbuwaale ko gane ji buur kënu dama koy gàttal tey ndax dina ñëw ci relation bi bàyyi fa ay nusxa ñibbisi bu gaaw waa kënu sax yëguñ ne ku mel nii ñëw na fi téere ba nag def son chemin ñi koy jàng nag seetuñ dab biñ ko taalif ak dab biñ ko móol ñu jàpp ne ci téere yu yàgg yi la benn bés nag bàyyi Serigne Mbaye Niass ak Sidi Ali Cissé radiyallahu anhuma jaar foofu di dem Makka jëm Port Soudan yéex am avion ci dàqotaayu yàgg yooyu fañ toog di xaar lu yàgg nag xamante fa ak benn mbooloo ci ulamaawu kanu dafa bëri ay borom xam-xam lool imam Suyuti ci jamonoom sax ñëw na fa fekk fa ay borom yi xam-xam kanu dëkk bu mag la kuñ topp rek doy na la tëskiya waaw alors nag Baye signal yu nag ak Baye Mbaye waxtaan ak gars yi biñ xamee ne waa Sénégal lañ waa Kaolack lañ ñooy leen yéen di waaye amoon ngeen nitu yàlla ku mag ku mës a dëkk ci seen dëkk boobu rahimahullahu ñu ne ko di kan la mooy ne ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi ñooñu ñu ne ko kooku mi ngi dund yéen xam ngeen ko mu ne ko kii rakkam la daanaka mooy magu taalibe bi mu ne ko ñun téeréem lañ gis surtout muqaddima Ali ibn Hasan bi mu ne ko Ali ibn Hasan mu ne ko mooy man mii gars yi nag mel ni
ku amutoon bët ba for ko bëgg leen fa téye faf alors nag kon nag Kaashiful Albaas moom moo xamle Baay ci kanu Baay ulamaa yi kon ñoo ko njëkk xam ndax ñooñu ñooy jàng téere yi moo indi nag sell gi tariqa bi sell ak fayda bi foofu ndax ulamaa yi ñoo ko njëkk a jël jàngal ko seeni taalibe yar leen ci ñu commencé nag ak Kaolack kanu tàlli nag ba Nigéria yëpp dugg ci ak Cameroun ak Ghana ak dëkk yu wër foofu yëpp nga xam ne amul cotisation amul ay complication ku mën ñëw ñii di jaar ci jéer yi am na sax ñu doon dox ñii di ñëw ci avion yi ba am ñu ñëw seen avion bopp tey mooy wane ne quand même lam jógoon dem fa duuloon lu may ngir yàlla loo xam ne ngir yàlla nag dañu wax ne daama wattasala wa ma li ghayrillaahi inqataa wa infasala ba muy dem foofa lu ko fa yóbbu woon lan la taalibe bu nekk sultaan booba la ko bàyyi door a am te ñaanoon na ko yàlla bu yàgg nag ca njëlbeenam xadimu ko maxdumul muluuki moom moo ko ñaanoon mu dajeeg nag sultaanu kënu bu mag boobu danaa ko indi ci alaqaat yi incha allah ci beneen waxtaan buy ñëw mu nekk taalibeem jàpp ci moom di ko sottil ataaya di ko sottil buy jàpp moom sultaan boobu moom ko defee bàyyi nag dem gane ji ko ba mu ko gane jee àndu teg sax ku ko gunge dafa dem Banjul xaar fa avion après guerre ba bés sax am na fa karaama ndax karaama ci wilaaya la bokk bés dafa toog lu yàgg wër ci Gàmbi waare fa avion ni tës amul bés mu ne leen tey daal bëgg naa dem ñu dem yundum gars yi mënuñoo bañ ñu dem yundum ne fa jundum ñu toog ba mu yàgg rek tour de contrôle jot benn signal avion bu fa doon jaar wàcc ne dafa yëg ay pépin xamul garaaw nag garaawul mu bëgg a wàcc mécanicien yi seet ko balaa wéy ñu seet ko muy jàmmi kese bàyyi foofu ca dugg mu dem loolu du karam mu dem Gànna wéy yoonam woowu nga xam ne lim jur mujj nañ ko gis kon nag lii ma wax ci gàttal mooy xam-xam Baay dafa wax ci téeréem yii ma doon lim am na ci bu tudd na nit ñi xam ne xam-xamay imaam moo war a jiitu du aada du maslaa bind na ko dund na ko yi ci téere yi ci desee su mu firiwoon seen tur yi rek daanaka école boppam la am na ci bu mu tuddee yombal àggale nit ci pays yonent bi loo xam ne ku nekk bëgg na ko voilà alors yooyu nag tabaarakalla dox na ko wax na ko xam-xamam wax naa leen na xam-xam baa ngi commencé ci alxuraan ci jamono ju jafe mokkal ko te fàttewu ko te di ko tari di ko jàng ñaari yoon par semaine di dimbale ñi koy jéem a mokkal tasaare na ko firi na ko ñaan na mu nekk karaamaam sos na ay daara ak i école ak institut ak i jotaay yoo xam ne xam-xam yi koy lañ fi daan jàngale ci ñu gën a xam lugal arabe ci jamonoom la bokk te prouvé na ko jàngale na ko tas na ko muy naxoo muy sarfo muy balaxam waxoon naa ko ci woy ak wesar faqiihu la boo xam ne dafa xóot ci usul fonk ngiram Maalik mais taxut mu bañ a jëriñu ci yeneen ngir yi seen bopp ku am diraaya la ci fiqul kitaabu sunna amul werante shaa'ir la bu raffiné diwaan yi ma lim wane na ko tasawufu sunni moom la cay taarix ak la cay xaqiiqa daf ko sangoo sol ko njilloo ko teg warambawoo ko yàlla may na ko xikma pensée islamique daf ci sori lool te lu xew lu bees jamono ji daf koy itteewoo ba bokk na sax bés ci congrès boo xam ne pour un monde sans bombes atomiques ci ak ñax ay scientifique rek ñoo ci nekk mais ñu invité ko ci dégg nga loolu nag xam-xam boobu nag moo tàlli ba ci tukkeem yi ak taalifam yi junj naa ko li taxoon muy taalif nag nee na toujours dafay tontu laaj wala dindi lëj-lëj wala weddi lu warta sax wala saxal lu ñu weddi woon ne bu gàttee moo ko gënal bu guddee itam jaral na ko wante bindul pour lottal kenn dafa bind pour xamle te loolu boo jàngee téere yi da nga ko ci gis toujours xam-xam bi da ciy bëri te wax ji daf koy gàttal pour nga xam ko miim na nag nee nañ am na ñu ne sonnul ci jàng waaye sonn na ci mais nag dox na ba dajeeg jëmmi xam-xam ja ñi ngi ñaan yàlla xam-xamam bi ak taarifam yi ak daawatoom bi ak asaalatoom bi yépp yàlla jox ñu suñ cër yu léw ñun ñëpp te yàlla defal ko lim ñaanaloon taalibeem yépp ñaanal ko jumaam ja mu nekk jumaa joo xam ne mooy ommat soppe yi nekk seen xaayit te bidaa du fa dugg mukk surtout mu ne bidaa yu ñuul kukk yu yàq diine yàlla bu mu ñu jege maa ngi naan amiin di gërëm rajo bi te di ko wane ñun ñëpp ñi ngi disponible pour continuer ak yéen
yoon bi ak beneen yoon parce que information ci jamonoom la ñuy dund te itam fi kaddu yi egg bu ngeen duggutoon ci diggante bi xel du fa egg léegi kon nag dunia defe naa kon exemple la léegi ndax modernité ak diine bu ñu àndee modernité lu bari ci gàkk yi ci nekkoon dana wàññeeku diine dina tasaaroo kon nag ilal amaam wallahu muwaffiq wassalaamu aleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh tabarakallahu jërëjëf oustaz Ibrahima Mahmoud Diop yal na yàlla yokk fan wi yokk man bi ba li nga yéene pour liggéey ko ci dawlal islamiya li nga yéene pour liggéey ko ci réew mi yàlla mataleel la ko yàlla mën na loolu yàlla na ko def wax dëgg yàlla waxtaan wi matale na kon xam naa ni ñuy def rek mooy jox leen rendez-vous ci mawdon bi nga xam ne moo ciy tegu muy alaqatuhu alxaarijiya wa alaqatuhu addaxiliya insha allahu danañ ci dajeeg oustaz Bar am beneen yoon mu dikk ci ak ñun su ko defee kon lii mooy li nga xam ne moom la teewlu woon bés ni ki tey ki leen ko doon jottali nag mooy oustaz Barham Diop ñu gën koo xam ci Ibrahima Mahmoud Diop comme ni leen ko waxee woon ci commencement bi ci ndimbalal suñu technicien Abdoulaye Thioub ci teewaay Cheikh Tidiane bi tey wasalaamaaleykum wa rahmatullah